presse. yéen kay yàq Mambé Ndiaye. ay ca bàkk ba jib na la tribune dikk ci nguurug Macky Sall géex juróomi at yam war a toogaat ci jàll bi yéen kaay bi nee na boolu jàmbat lu fees dell askan wenu fas yéene ko yebbi nag benn par benn te la ca gën a fës moo di ñaari banqaas yi nga xam ne foo salaal mu ngi mel ni yaram màgget benn ba moo di rek banqaasum njàng ma ñaareel ba moo di wér gu yaram gi ci miim réew rek ngay gis waaye tawat wax di jàmbat maanaam kii feebar la mu jàmbat jàppale ne kon ka koy fej moo ko gën a mën a jàmbat ci miim réew rek ngay gis nag jàngalekat ya ak élèves ya ñu war a kon rek ay jàngal di xëccoo mbedd yi naan dañuy doxi ñaxtu kon nag leer na juróomi at yi faw nag sàll ngaari wut ak saafara Le Quotidien ni kay juróomi at yi ak jubbanti lay doon ndax ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars tey jii mbox Macky Sall di am kon juróom-ñaari at ci bopp Sénégal Sud Quotidien nii juróom-ñaari at yooyu kay weesu na lii bees kay moo di rek nguur gi nga xam ne moom la war a tabb yees te ba fii nag mu bàyyi sénégalais yi si ak kumpa yéenekaay bi nee na du yomb nag déedéet du yomb benn yoon ndax majorité bi ñoom it ñu ngi ko poñe toog di xaar daas fanaanal jëmale local yi ndax wa illaa rek nag da leen di jox seen ak wàll ci naar wi boole leen ci casting bi ñu dugg ci gouvernement bu yees bi lu ko mooy nag ñu ngi koy xaar ci élection locale yi fës kéene defanteex moom Direct Info nee na saaga yàkkamtee xeex la feex la 3 avril soreetul lu waaye doon nëbb dina feeñ ndax foofee dana fekk na président Macky Sall taxawal ab ngornawaam bu yees te doo leen ci xamul nag yar ba dana daal si ñoo nga xam ne nii rek kenn yaakaaru ko woon Direct Info mooy wax nee na ay kàngam si nguur gi daañ abale ñu ne déetawaay ñi yaakaaroon ni kon seen i dossier ñu yóbbu woon te IGE ak OFNAC Macky Sall da ciy teg ab tànkam tuyee boo ñu waajal de te xam ne nag tànk ba dana ko teggi ñii seen i mbir daañ ta sëgg wàllum justice bi suuf gi di foncier l'armée bi tourisme bi dama ne ba ci wàllum environnement loolee yëpp kon sàllangaar dañ ci àndi ak jooyanti Direct Info nee na bu mu bett kenn nag de ndax yuuxu dana ji fañ ko yaakaareewul woon lii la Direct Info wax Boun Abdallah Dionne de la mu wax moo di sonn na damm na taay na je n'en peux plus je suis fatigué lii la wax kon ci l'exclusif laaj bi samp moo di rek Mouhamadou Boun Abdallah Dionne mii de andi lan moo ko sonal ba tax mu doyal sëkk nag ci nguuruk Macky Sall gi dafa wopp am rek dafa bëgg jël retraite am dafa am leneen ci li mu bëgg a yëngu lu mu ci man ci doon dem moom Mouhamadou Boun Abdallah Dionne boo amee li ko gënal moo di Macky Sall casting bu yees bii de du ko ci boole ñañu sa war a boole bu fekkee rek bëgg nañu waxtaan wi daal di en tout moo di rek Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade Ousmane Tanor Dieng mooy ni xamle ci Le Soleil yéene kaay nee na dialogue bi nga xam ne moom la ñu bëgg faaw nag ñaari doomi pendanaar yi ñu dugal leen sa ndax duñu si ay détails grossiste la nu si fa ñu war a dialogue waxtaan pencoo sa na mu gën a gaawee moo direct ci réew yi tënku ci G5 les pays membres du G5 Sahel dafa mel ni kon rek danoo tëlee ndax ñàkkum kaaraange gi mu ngay gën di màgg ci yile réew Dakar Times si mooy ni xamle nee na lii urgence la ndax su weesoo terrorisme bi nga xam ne ñu ngi koy xeex noppeeguñu xoolal la xew ca Mali téeméer ak fanweer ak ñeent ci ay civil di ay pël lañ fa faat ci anam gu jéggi dayo sa Càdd nag bokk xaram faat fa lu toll ci ñaar fukk ak ñett ci ay takkadeer faaw nag lii itam ñu daal di say wax ndax lii di raam ka sañ ak bëlëjëm te bu fa duggee du fa génn doy sëkk na ngir réew mi quotidien di xam ne ni kon benn opposant ci réewum Guinée de nee na li xew sa Mali jéggi na dayo faaw Macky Sall jóg si wax si dox si ngir mu dàkk critique yéene kaay nii ka jiite woon l'armée ba de sa Mali si dàq nañu ko waa Amnesty International ñu ngay ñaawlu njombe la nga xam ne moo am foofee sa Mali faatuk bakken gi mel ni rek mbir yi nekkatul mbirum neddo ko bandum laas quotidien nii lay xeeñ sa Mali de mu ngi may saf génocide ba amoon sa Rwanda téeméer ak fanweer ci ay pël ñu gàntal seeni fan lu mu si manti doon de wax jot na te nag jëfit jot na ndax lu nu mel dafa war a dàkk ma yóotu libération ma dikk si coowal ndox mi nee na de SDE ñàkkati na de ndax contrat d'affermage ba nga xam ne moom la ñu fi namoon a yëkkati ngir saytuwaat ko jàppale ni dénk nañu ko waa Suez jeexal leex sunu gaynde yi l'observateur nee na sunu gaynde yi dégg nañu daali de Aliou Cissé si Vox Populi mu ngay xam ne ni kon casting ba mat na équipe bi war a dem CAN ba leer na El Hadji Diouf mel ni koy tontu ci Source A mu ngi koy xamal di kon naam ndam am na nag waaye ak segg faw mu am ndax am njaay gi andi jóob gi de dafa yéex trop te bu gënoon bar dana ca baax mu ngook di dajëri si yéen i kaay jàngeen jëf Aztec. Express régional ak yu ni mel président def na ko fi ci juróom-ñaari atam yi waaye am na fu ak nguuram sooxee lu ci mel ne dialogue national bi wàllu gouvernance wàllu économie justice wàllu wér gi yaram gi ak wàllu njàng meeg njàngale mi loolee ay mbir la yoo xam ne l'observateur gis na ne Macky Sall faaw da cay góorgóorlu ci juróomi at yi ko dese bu ko bëggee mat ci juróomi at yi ko dese ci bopp réewum Sénégal bu ko bëggee matal économiste bii di Meissa Babou syndicaliste bii di Cheikh Diop ba ci professeur Moussa Diaw di kuy jàngale science politique ca université Gaston Berger bu Ndar ñoo ngi wax ci yéenekaay groupe Futurs Médias bi li war Macky Sall ci mandaam bu bees bi La Tribune nañu ñaari mbir ngi yoo xam ne Macky Sall war na caa gën a jëmbataat yitte ndax urgence lañu mu di wàllum paj mi maanaam santé ak wàllum njàng mi di éducation mu di wàllum paj mi maanaam santé ak wàllum njàng mi di éducation journal Le Quotidien moom it xëy di bilan juróom-ñaari at yi Macky Sall jiite Sénégal gis na ne ci juróom-ñaari at yi Macky Sall ku nguuram wane nañu fi ñaari xar kanam yu bokkul ne bu dee ci wàllu koom gi mu di économie moo ko gouvernement liggéey nañu fi lu ñu war a mën a bàkkoo ka kañoo
dialogue boobee sax moom Tanor mi ngi jàpp ne muy Abdou Diouf di Abdoulaye Wade ku ci nekk am nga ci cër bu rëy am nga ci wàllu wu mag woo ci war a def ngir dialogue bi mën a ant l'observateur nañu bu ñëpp mel ne Ousmane Sonko day dialogue boobee Macky Sall di woote du mas a antu ndax Ousmane Sonko njiital Pastef nee na demul ca dialogue ba ne gisul solo mbaa illay dem di dialogue ak Macky Sall ak gouvernement bu bees bi mu war a taxawal ci réew mi Sud Quotidien nee nañu ñëpp a ngi koy xaar muy politiciens yi société civile gi ci gàttal ñëpp moom la ñuy xaar waaye bu ñu moytuwul la mu daan wax mu di gagner ensemble gouverner ensemble du am gi la yoon ci gouvernement bi ne mi ngi ci deuxième mandat te mandat bi mooy mandat bu mujj li leer moo di buy taxawalaat benn gouvernement ci réew mi majorité bi la ciy gën a sóor bu dul dara sax ngir waajal élection locale yi ñuy séntu ci réew mi moo waral Sud gis ne gouvernement bi du yomb dina yombam du yomb direct info nañu gouvernement boobee bés bu taxawee yuuxu dana jibe fuñ ko foogewul dana bare ñu ñuy wàccee ñoo xam ne kenn mësu ko woon a foogee source a am na lu muy foog ci juróom-benn fukki milliards ak juróom-ñett ak genn wàll gi ñu ne dañu ko bëgg a yëkkati defaraat ci marché yu nekk ci réew mi journal bi nee nañu projet boobee ñi ko seq ñu bari ci ñoom nanguwuñ ci xuuse nanguwuñ cee sori li waral noppi geeg patt geeg cell gi moo di am na ñu njoxt ne ñi ci nguur gi dañoo bëgg a bàyyi ba élection locale yi ñëw ñu jël projet marché yi di ko campagne yi ginnaaw waxi marché yi ci source a ñu wax ci marché ndox mi ci libération ubbil yéenekaay bi journal bi mi ngi ñuy xamal ne lu jëm ci contrat d'affermage bi génnewaat nañu ci SDE ginnaaw réévaluation gi autorité de régulation des marchés publics santaane woon comité chargé des offres Suez la tànn rapport ba dem na DCMP ngir ñu war ko approuver laata ñuy siiwal attribution provisoire bu marché ndox mi ci réew mi yëpp àndandoo nañu ne leen barawàcc mu di gayndey Sénégal yi équipe nationale bu football bu Sénégal l'observateur nañu ñoom gayndey keroog samedi dañoo duma Madagascar ñaari bal ci dara ca kees éliminatoire coupe d'Afrique Égypte 2019 la ñu doon football Mbaye Niang moo dugal ñaari biti Sénégal yi journal bi nañu neexoon na Les Échos nañu gaynde yi matal nañu liggéey bi ci anam yu rafet Mbaye Niang ak gone gii di Krépin Diatta toj nañu max ba rajax keneen ku toj max ba di Sadio Mané ni ñu ci yéenekaay bi bu ñu gëmul ne mën nañoo gagné coupe d'Afrique ba booy boo ñu toog ci suñuy kër seen entraîneur ñoom gaynde yi di Aliou Cissé mi ngi ci Vox Populi moo ki kàddoom nee na ossature maanaam yaxub équipe bi war a dem ci coupe d'Afrique bi mi ngi fi El Hadji Ousseynou Diouf ne ko ci source a bu ngeen bëggee def lu baax ca kan ba faaw da ngeen di defarwaat xoolaat seen bopp ndax li ngeen di football baaxul seen football yeex na te bari nay déchet